l'authenticité de l'appel de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, qui a vécu de 1900 à 1994. Cheikh Moussa a lancé son appel comme l'avait fait Cheikhoul Khadim Cheikh Ahmad Bamba lui-même. Cheikh Moussa, disciple de Cheikhoul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Cheikh Moussa Cissé dit Ndiamé Darou nous fait part d'une connaissance qui lui-même dit avoir vérifié sur le Coran, sur les hadiths du prophète alayhi salatu wassalam et sur la parole des cheikhs et des imams qui sont venus après le prophète alayhi salatu wassalam. Nous tous nous savons que Allah a créé la Ummah afin que les uns guident les autres. L'essentiel en était que la guidance et la droiture soient au rendez-vous, ainsi que la vérité. Yahduna bil haqqi wa bihi yahdilun. Sachant qu'en l'islam, aucune vérité ne peut dépasser la vérité dite, la formule de la ilaha illallah. Ce nom dont Cheikh Moussa disait que son appel, c'est-à-dire l'aspect périmétrique de son appel, s'est limité sur la ilaha illallah. D'ailleurs, le prophète alayhi salatu wassalam en avait dit autant. Et quand on vous parle de la ilaha illallah, on vous parle de kalimatu tawhid, la parole de la théologie. Et la théologie se divise en deux parties selon Serigne Touba. Donc, pour ne pas entrer un peu sur ce détail, la ilaha illallah donne l'aspect du tawhid. Asma, Shifat, Uluhiyya, Rububiyya. Ce qui signifie respectivement le tawhid sur les noms de Dieu, le tawhid sur ses attributs, ses caractériels, le tawhid sur l'adoration et le tawhid sur la dimension de Dieu. Dont cette dimension constitue beaucoup d'aspects. Bon, bref. La connaissance de Cheikh Moussa réside sur la ilaha illallah. Et ses disciples invoquent le Seigneur Allah et connaissons leur Seigneur Allah et voyons leur Seigneur Allah et contemplons l'ancienneté d'Allah par la voie de l'invocation de la ilaha illallah. Certes, nous le savons. Nous savons tous la connaissance et la lumière et les bienfaits qui découlent de cette pratique de l'invocation sur l'islam. Tout ce qu'on peut clarifier serait: est-ce que c'est authentique? Est-ce que la connaissance qui découle de la pratique du zikr est authentique? Et pour son authenticité, nous allons nous référer au livre d'Allah, le Coran, Inch'Allah. Allez sur Sourate Jathiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Tanzilul kitabi minallahi azizil hakim. Inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux, Hamim. La révélation du livre émane d'Allah, le puissant, le sage. Il y a certes dans les cieux et la terre des preuves pour les croyants. Écoutez la suite un peu. Wa fi khalqikum wa ma yabusu min dabatin ayatun li qawmin yuqinun. Il dit: et dans votre propre création et dans ce qu'il dissémine comme animaux, il y a des signes pour les gens qui croient avec certitude.
Si vous comptez par page, allez sur la page 719 sourate Jathia. bi mu tegee kàddu bi sax teg na ci waxti la fi layli wan nahaari ci demu guddeeg ñëwug bëccëg maanaam ci liñ bëggandi mooy kàddu bi nga xamante ne nii kàddu gi jógee ci yàlla la yàlla mu ngi xamal jullit yi ne yàlla mu ngi xamle ne maanaam li nga xamante ne moom mooy asamaan yi ak suuf si am na fi ay preuve yu rëy ay preuve yoo xamante ni maanaam mu ngi ñeel jullit ñi mu ne preuve yooyu nag mu ngi ci seen mbind yéen seen mbind votre propre création ci seen mbind nee na mu ngi ci li nga xamante ne moom lañ bind comme nekk mala nag suñ ko xesee wax jeex na lépp loo xamante ne ni mala la yi nga gis ak yi nga gisut preuve boo xamante ne ni dafa ñeel jullit bi mu ngi ci mala boobu mu ngi ci nit ki mu ngi ci mala boobu waaye nag demu guddi ak ñëwu bëccëg tey demu guddi ñëwu bëccëg rek bu fekkee da nga koy wax dem déedéet demu guddi ñëwu bëccëg ci la màgget làqatu te soo waxoon nit génneel ma màgget kenn ku màgget la lay génneel waaye lii màgget du la ko génneel màgg it kenn ku màgg lay génne waaye lii màgg du ko génne lii ak màgg li nekk ak màgg du ko génne soo nee nit ku njool ak ku gàtt mënu koo génne nit ki lay indi rek benn exemple waaye du génne dëgg-dëgg mbir ma ci la changement yi am ci la temps bi di dox ci la lépp lu dox ci waxti la fi layli wan nahaari kon xam-xam bi nga xamante ni tey dangaa war a toog di xam ne lii ci diggante dem ñaar yi kese lañ tudd de waaye ci dikk bi lu bëree ngi ci kon yàlla su waxee ne mbir preuve yi ñu ngi ci asamaan yi ñu ngi ci suuf si mu ngi ci yéen mu ngi ci mala yi moo tax Sénégal ak bépp réew tey bu ñu gisoon benn jën képp benn jën wala benn mala kese turu yonent bi wala allahu nekk ci ñu génnee ko ñu ne lii moo yokku seen ngëm ñu ne lii kat moo yokku seen ngëm xanaa xamuñu ne xaalam bi yëpp noonu la mel buy demoon ci géej gi gis benn mbindeef boo xam ne boo ci xool turu yonent bi moom moo ci nekk alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp kon yàlla ci lu mu dul feeñ amut ci lu mu mënul wane boppam amut lu mu tuuti ba gën a tuuti yoo sax yàlla mën na ci wane boppam kon lii nit ki di foog ne dafa tuuti foog ne daf koy gorojal foog ne dafa ndaw yàlla moo ko wéral képp ku xool dara ba mu jeex gisoo ci yàlla gisoo ci mbiru yàlla sa bët yi dafa gumba util ku la faj boo ci yëgul yàlla rek yëg ci keneen boo ci gisut yàlla gis ci keneen ci jëf yi ci tur yi ak ci wax yi te képp koo ci mën a gis mbaa nga yëg ko ci kooku yàllaa ko ci gën a yàlla de moo ko ci gën a yey. Et pour parler des chapelets de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, allez sur Al-Araf et vous allez voir le prophète alayhi salatu wassalam, Allah a parlé par sa langue. Écoutez les paroles de Dieu. Il a dit Walillahi l'asma'ul husna fad'uhu biha, à Allah seul appartient les plus beaux noms, invoquez-moi par ces noms. Yàlla moo am tur yi gën a rafet oo leen ma ci tur yi oo leen ma faskuruni askurkum nit ki dafa war di tudd yàlla fa kayfa yansa aw yuqaafilul wara zikra lazi xalqahum wa sawara nan la nit ki sax di bàyyi di tudd yàlla mi nga xamante ne nii moo ko amee mbiram yépp Cheikh Moussa kurusam yi lim bari ndawam taalibeem yàlla la ciy tudd yàlla nag ak yor jumtukaay bi nga xam mu ngi mel ni kudd lekk nga koy doyee lépp loo yor rek am na loo koy doyee kurus gi amuñ ci itte liñ am itte mooy yàlla fayul kurus bu rafet ak kurus bu rafetul yàlla mi fay mooy kurus gi kan ci soxla kan ci tudd ibaadaat bu mën a am sax yéene bi mooy njëkk faratay yéene bi mooy njëkk a dugg kon nit ki li muy def la tax mu koy defa tax kurus bi nu mu mën a mel wax nga dëgg da ngay tudd yàlla te jumtukaay la pour ngay tuddee yàlla jeex na oote téléphone yi ñu yor pour oote kese la ak denc données loolu lañ koy doyee bu ñu ko amoon feneen duñu ite woo téléphone kon kuy tudd yàlla tuddal yàlla koy sikaral kuy xam yàlla di gis yàlla ci lépp gis ko dëgg la Cheikh Moussa laa ilaha illallah bii mu woote nit mënul indi lu ko gën moo tax toog di xalaat yàlla di fikkar rek yàlla xam nga ne lazina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim des gens qui debout assis ou couchés sur les côtes ñooñu ñëpp nga xam buñ taxawee buñ toogee dañuy tudd yàlla wa yatafakkaru fi xalqi samawati wal ardi et il médite sur la création des cieux et la terre di xalaat di xiyaas di fikru ci yàlla moo tax Cheikh Moussa ne zikru fikru tawhid
kii ku gën a leer mbir ku ko gën a baax mbir nay delloo nit ci yàlla rek oote bu mën a doon nay oote nay yóbbee ci yàlla te Cheikh Moussa def na ko